asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi maa ngi leen nuyu bu baax te di leen ziar bu wér-wér di jégalu bu baax nag kàddu yi waaye dama day nekk day loo xam ne dama ko mënut a ñàkk a wax ndax dafa nekk ci man te bu ma ko waxut xam naa ne du ma am jàmm tey loo xam ne lu ma war a wax la ndax dama bokk ci ñi war a xeex loolu. dañoo wax ne sëñ Muntaxa dafa woo Macky Sall par téléphone félicité ko ci victoire am. loolu may wax ne loolu amul waaw amul ku ko gëmit amul te ku ko mën di waxit waxul dëgg ndax ñu bàyyi xel ne Sëñ Muntaxa benn kàddu la am la wax ci mbir mi te kàddu googee mooy kàddu goo xam ne waxtu wu nekk nañ bàyyi xel ne du ca jug mukk muy la mu waxoon ne ñi ma séqal kilifa yi nga xam ne ñoom la yàlla teg ci réew mi ñu jiite mbirum àdduna maslaa laa séq ak ñoom taluma leen ngërëmul Sëñ Tuubaa laa tal kàddu googu moo waxoon nag ba léegi jugu ca musta wax dara ci mbirum politique candidat yi képp ku ñëw ci moom lam wax sa morom moom la wax amul kenn ku mu beral ak cant wala sa morom nañ bàyyi sëñ bi ñuy waxal ay mbir yoo xam ne waxu ko sëñ bi politique lu wut maandu na ci képp ku fi yàlla teg ànd na ak yow loolu laa bëgg ñu xam ko na leer nañ bàyyi sëñ bi ñuy politique loo